asalaamaaleykum waa Touba ci kanam ginnaaw bu ñu santee yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sant sëñ Touba sant suñu ñaari waaju ñu leen di sant bu baax ci taxawaay bi ak coono yi ak jëf ju rëy ji te rafet te lépp ngeen teg ko ci sàkku ngërëmu sëñ bi kon ñu ngi leen di sant di ci jiite sëñ Talla nga xam ne yëf yi yàlla ci moom la ko jaarale mu nekk suñu président koy sant ci tànk yi jéego yi yitte ji yar bi teggin yi ak joxe bu neex bi ndax joxe am na solo waaye joxe mu neexit am na solo ndax àddina kenn amut ndax ku am ku ne am na loo manqué kon ka lay dimbale si moo xam ak nu dimbal ga man di demee bu koy def boole kook teggin boole kook yàq boole kook sutura boole ko mu def comme mission ndax am na yeneen activité mu bàyyeem lépp topp doomu aadama yi yàlla jaaree ko ci Touba ci kanam kon Mbàkke loolu liggéey la nag waaye ñu ngi ko ci yàlla ñaanal suñu borom bi mu taxawu ko te suturaal ko ak mboolem ku nekk ci Touba ci kanam ba ca ñay wàcc ba ci ñay yéega ba ca ñay joxe ba ci ñun ñiy nangu ndax suñ nanguwutoon du ngeen am ñu ngeen jox kon ñu ngi sant ngeen seet si nag association Soxna May Mbàkke ñu leen di woowee Waylaago handicap handicap nag fii ci Sénégal ku fi nekk di nga xam ne handicap du fi yomb ndax métier yu bari duñ ca dugg liggéey yu bari mënuñ ca lu ci waay nekk ci béréb ci ndimbal ngay dund ndimbal googu nag mën na ñëwee nu ne waaye wala ak nu mën a demee rek ci ndimbal la ñuy dund ndimbal googu ngeen ñuy jox nag ñu ciy dimbale suñu bopp di ko jotalaat doomu aadama yi ndax balaa kenn dimbale boppam nit ñi day dimbale boppam ba pare nii ngeen ma koy joxe it noonu laa ci amee yitte dimbale ci sama bopp ba pare nag dimbale yi doomu aadama di ko yàlla awaye ci sama loxo muy association bi ma yore kon maa ngi leen di sant di leen gërëm ci tu sama association waaye ci sama tu bopp di ñaanal yàlla ak yëkkatiku ak yokkute ndax ni ko nit ñi soxlaa ëpp na ni ko nit ñi soxlaa yéema ne Touba rëy na yaatu na te bërëbu liggéeyukaay yi demewut noonu kon lu fi waay di def yaay defe ne xëy na loola amut solo te lu amut solo sax amut waxin la waaye solo sax kawe na njot ndax sëñ Moutalla da koy wax danaan ku nekk ak ya nga yittewoo am na ñoo xam ne bu ñu leen fajul rek defe nañ ne defuñu dara waaye am na ñoo xam ne boo leen joxut saako ceeb bi dañuy defe ne joxal leen dara kon nag Waylaago moom wuyu na boppam fànn bu nekk am nag tumuranke waaye Waylaago moom noo bi rek wax na boppam kon nag yal na leen yàlla suturaal te ñun ñu koy awale ci ñun itam ñu am xolu ni ngeen ñu ko joxe ñu joxe ko noonu te yàlla taxaw leen taxaw Touba ca kanam ci bàkki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li ngeen di def daal mënu leen koo xam ndax xëy na nit ñaa ngi ñëw ci yéen waaye jafe-jafe yi moom xëy na suñ boobam ma ko namm mu demee ko nii waaye doy na waa loo ci àdduna bi yal na ko yàlla nag nasaxal ci bàkki weeru koor jërë ngeen def képp koo xam ne daal Waylaago nga te bokk sama association ak ku ca bokkut gis na boppam ci yëf yi ñi ami tànk ak ñi ko amutit gis na boppam ci yëf yi jeeg ju ndaw ji sëyit gis na boppam ci yëf yi ndax handicapé bi sax mën na dem yawwaani des fois waaye am nañu ko mënut am na goy yoo xam ne mënuñu génn te ñooñu yéen ngi leen di fekk ci suuf itam di leen defal lañ war a am kon ñu ngi sant bu baax yal na leen yàlla fay sëriñ Mourtala waaye fay ñu sëriñ Muntaxa mu mag itam waaye fay ñu julliti yàlla yëpp ak yéen ñëpp ci bàkki yonent bi ak équipe bi yëpp sant nañ bu baax jërëjëf Mbacke